xam nga dañ na àddina dafay dox xam nga bu njëkk ba sa jëkkër dafay ñëw dañ lay takk sa jëkkër ñëw jël la yóbbu la wala mu bàyyi la fii ci néeg bi yow ak sa bàjjan toog say mbokk toog ñu ne jëkkëram ñëw na ñu jël la ñu waati woo sa jëkkër génn bàjjan kaay jël sa doom mu kontaan ñu waati woo ñoom mère Thiam ak ñoom jëkkala ñu yëkkati leen mais léegi xale dañu tubaabe dañuy dem ci hôtel yi dem ci place yi ba xam nga léegi gis nga Ndakaaru ni mu mel kër yi macha allah appartement meublé yaa ngi fi yóbbu fa sa jabar dafa moom fa 15 jours indiwaat ko kër yaayam ñu ne sutura mais yow mi jëkkëram xam nga ni ki nga yóbbu woon xam nga ni la ca nekk neex na la wala la ca nekkul neexu la loolu moo tax ñu xale yi def mais ba tey laabar am na dafa fekk ni modernisation dafa am ak mais bu njëkk ba nag buñ la takkee sax da nga stress sa bàjjan bu jógee dëkk ak dëkk danaan du ma ñibbi damay xaar jëkkëram ñëw jël sama doom bu ko defee ñu defar néeg bi teg ci mat laa pajaas sax la woon teg ko ci suuf sa jëkkër ñëw nga dégg ñu naan jëkkër ñu lay tëdd tey sa yaay sa papa ñaan la sa yaay ñaan la say mbokk toog say jaam toog sa borom kër bu duggee ñu daal di génn daal di bàyyi ñëw leen ñu daal di tàccu sabar yi ñëw ñu daal di acca ñu laabaan ko sa moro yi buñ ñëwee danga naan lu xew fi ñu ne sa xarit bi nga nekkal ci kii bi de muy mintu jëkkëram jël na ko bi gis nga mu ngi nii wàcc na sa yaay jël ay yére may say jaam ñu togg ay fonde da ngay gis booy naan fonde dañ la naan ku naan fay moo tax bu njëkk ba xale dañu woddu woon xam nga sabar yu daan tëgg du dara bu ko xale dégg danaa yaay loolu lan la mu wax la mais da ngay jékki-jékki léegi gis xale rek ñu takk ko mais caama xale yi bu njëkk dañu woddu woon